li nga xam ne moo dal mu ñàkk dox te li ko waral mooy juróom benn fukki million ak juróom ci benn weer mooy génn ci ndoxam Touba ñu yor wàllu ndox mi ñu dimbale ci ñun waa Darou Khoudoss ndoxam Touba moom képp koo xam ne si jug nga ngir mu saafarawu rek da ngay fekk waxi Serigne Touba ci Matlabul Fawzayni fooxal maa bi ay jaar yi. kon jàpp naa ne fi ñu toll nii ñi nga xam ne ñoom lañ dénk ndox mi muy maaw ak oxoor war nañ cee def yitte bu baax suñ demee ba tële ci li war moo ñu dem sëñ boobu waxtaan ci ak moom ñu mën a sàkk yeneen pexe. ci jotaay bi ñuy faral di amal ci biir koñ ci turu Touba Al Makhroussa reetet ndoxam Touba tey nag ñoo ngi fii ci Darou Khoudoss fas fi yéene amal ak reetet comme ni ko sëriñ Mountakha santaane rek mooy gëstu ay yàq-yàq di ko wax dara nit ku fi tawfeex la ci ñu bëgg a defar comme nag jotaay bi ñu ngi nii ñu ñëw Darou Khoudoss fas yéene jox kilifa yi nga xam ñoom lañ fekk ci koñ bi te ñu dëkk ci koñ bi maa ngi ci ndox ci koñ bi ñoom yaakaar naa seeni kàddu mooy gën a wér gépp kàddu bu fi yëkkati forage bu paan forage bi pompe bi moo paan jël nañu ko lu toll ci ñeenti fan ci tey yóbbu ko xam na kuñ ko yóbbu moom xam ne dañ koy defay indiwaat ko xam ne dañuy dem téye ko pour beneen indi def ci forage bi xamuñ waaye daal forage bi moom lu am solo la ci fi mu ne forage Mokhlisina lu am solo la ci fi mu ne ndax li tàmbalee Darou Khoudoss penc ba corniche premier garage ba garage Darou ba Darou Minam xëy na am na fi ñu daan am ndox waaye ba mu fi ñëwee moom ak léegi màggalu daaw jéeg ba ren kenn ñàkk fi ndox dëgg la de ba bi mu paane xam naa ngay jox kàddu bi Serigne Sonia bi nga xam ne nii ci koñ bi la dëkk rek bu defee mu yëkkati kàddoom wax yan jafe-jafe la askan wi dund ci manque ndox bu tar bi nga xam ne nii waa Darou Khoudoss ñu koy dund fan yi Serigne Sonia te yaakaar naa ne baat boobu mooy li wér ndaxte ndox muy balle di wala ngaan ci Touba moom la Serigne Touba ñaan te ala kulli xaal dana am kon nag jëmm yi nga xam ne ñoo fi ñëw tey fas yéene fisal jafe-jafe yi ñu dund ñu ngi leen sant di leen gërëm di wax na nag mbirum ndox mi moom jàpp naa ne manque gi moom jaaduwut waaye li mu ñàkk jaadu jëmmi bërëb bii di Darou Khoudoss Serigne Sonia bi sanc ko ci la gën a ñàkk jaadooti ndaxte yaakaar naa ne ku ne Darou Khoudoss xam ne mooy ville Touba kon jàpp naa ne lépp luñ mën a def ba jëmmi bërëb bi kër gu ne di gis ca bopp ci ndox mii ca gën anam yëm gën a waree jaadu na ndaxte yaakaar naa ne kër goo gis tey jii te buntu kër ga wala ca wet ga yaa ngi fa gis maanaam ndox moo xam te ña ngi koy jaay kon nga xam ne kon jëmmi bërëb yooyu nga xam ne ku ci ne yaa ngi fay am looy jënd di dugal sa kër ngir am ndox mu neex jàpp naa ne loola tey jii am na fu mu xaj kon mbir mi nga xam ne dal nañu tey ñun waa koñ bii di waa kër Serigne Sonia bi ñi ngi sàkku bu baax a baax ci kilifa yi ngir ñu def ay jéego ba saafara mën a am ndaxte yaakaar naa ne manque ndox mi moom comme ni ko sama baay bi waxee moo ci am màggal gii jàll kër yi yëpp amoon nañ ndox te li ko sababoon mooy forage bii nga xam ne def nañ ko fi waaye li ko jiitu maanaam ñi ñëpp dañ daan rooti màggal ga ci topp Madiyaana la naan dem wala saam di wuuti ndox ba suñ jonne tey jii fan yii la mbir mi tàmbalee amaat kon ma jàpp ne kon bépp kër boo xam ne si ñi ngi dëkk ci koñ bii di jàmbat mbirum ndox mi ñi ngi sàkku ci kilifa yi ngir ñu indi ñu ay saafara ba mën a ndox mi mën a amaat ñëpp mën cee gis seen bopp loolu la ñu ngi koy sàkku baax a baax ci kilifa yi di wax ne comme ni ko nasaraani waxee rek l'eau est indispensable ndox mënut a ñàkk ci doomu aadama surtout nag fii jamono toll tey te yaakaar naa ne jamono métti na méttiwaay boo xam ne du ñëpp am moyen jëndam ndox kon nag loolu te jàpp naa ne Serigne Touba lépp loo xam ne si ñaan na ko ci dëkkam bii ala kulli xaalin day am kon képp koo xam ne si tey jii dafa taxaw ngir gëmloo doomu aadama yi ne dañoo war fay ndox daa xamul ne Serigne Touba wax ci Fawzayni waaye Serigne bi lam ñaan ci dëkkam bi ala kulli xaalin muy taw muy naaj dana am ndaxte ku ne gis na ne natt bii nga xam ne suñu borom tegoon nañu ko te Sénégal yëpp di ko dund muy Covid 19 jàpp naa ne bi mu amee bokk na ci mesure barrière yi ñu tegoon mooy maanaam jàkka yi dañ koy tëj waaye gis nga la Serigne Touba ñaanoon ci Fawzayni ci la ko ñu baree bare door a comprendre maxanaa ba muy alxamsa daxban yaa hakim waaw loolu jàpp naa ne Touba gi ba mu daj la gis ne moom dong mu tëjub jàkkaab
waxuma la sax jumaay Tuubaa waaye jàkk yëpp dañu ibbi woon di doxal julli ju waxtu juróom ca nam waree te fépp dañ koo tëj kon yaakaar naa ne waxe Sëriñ Tuubaa jooju sax na te lii tamit ala kulli xaalin day sax ndaxte moom moo ne faxoon maa bi maa en jaar yi la wax kon loolu dafa leer kon ngeen ñaan yàlla mu gën a guddal fan yi wéral cër yi ci bari Seex naa ko may di ñaan Seex mun ko xaama yàgg ci ànd ak yéen sant yàlla ak baaxam da ngeen fee ñëw nag di wax ci wàllu ndox ah nu di sànni kàddu yu néew rek ndax fii moom ndox mi yàgg naa ko metti xanaa dafay raw fii nii rek waaye nun ben fi dane ñëw ak léegi moo xam ko te man xam naa sama juróom fukki at leen mat daanaka ci root lan rek Cheikh Fall mi nag lee mu wax fii ni dëggal naa ko ndax ñoo bokkoon dëkk ci koñi ci boobu fii mu jaar dara ump ni ci nun ko fii xëccëre bi na ñaari sax day ñëw sama kër na ma ndax yaa wàlli ndax xam nga fi téew bu jaaroon ma wax ko fi téew bu jaaroon waaye teewul nag ñàkk ndox ji moom waa Daaru Xudoos noonu xoñu ko sëñ soy wax dëgg yàlla liñ koy ñàkk bari na lan ngay wax ñi nga xam ne ñoom la sëñ bi dénk ndox mi ngir ñu mën leen a may ngeen mën a amum ndox surtout ñi nga xam ne nag mooy màggalu Tuubaa bu ñëwtee dara wàcc ndax jamono yi tëj ji daanaka tëj bi metti gi nga xam ne bu ko commencé tëj heure bi la koy tëj barax bi koor yi diggi tabaski ba màggal buñ amaatee ndox daanaka gàmmal dañuy xer rek ñun waa Daaru Xudoos loolu moom dañ koy ñàkk màggal gi moom dañ koy root dañ koy jëndi ndox dañ koy root daanaka ba mu jàll te xam nga ne màggal ñëw nga woo mbooloo ba ñëw mbooloo ñëw nga wani bi dem di root di jëndi ndox day metti ñuy ñaan nag ci kàttanu yàlla ak mbaaxu sëñ Tuubaa ak jëmmi Seex Muntaxa loolu laa ci sànni ci kàddu di leen yàlla yéen ñi nga xam ne yéen a yor taxawaay bi tey liggéeyal sëñ Tuubaa di liggéeyal sëñ Muntaxa ngeen jàppale ñu ci daraja Seex Xaadim kilifa gi nga xam te mooy Serigne Moustapha Bousso xam naa ne moom lañ jox kaddu gi rek bu defee mu tënk kaddu gi teg kaddoom ci kaw kaddu waa koñ bi nga xamante ni ñoo nit seen kaddu pour wax seen jafe-jafe ndox kon sëñ Moustapha Bousso salaamaaleykum waaye di nuyu waa koñ bi nga xam ñoom lañ fekk si tey jël na yëpp teg ci loxo si daal di jot mboolem ku nekk ci koñ bi ak soxna yi toog yëpp di wax ne ni ñuy wax rek ci turu Touba Al Mahrousa ci turu rek jëwriñ Sëriñ Moustapha Mbacké ak mboolem kuréel mbokk yi li ngeen wax lépp dégg nañ ko te kàddu yi rafet na ànd ak yar jàpp naa ne li ngeen di jàmbat ni bari nañu koy jàmbat lool ci dëkk te nag Sëriñ Muntaxa soxla woon na lool dimbali askan bi ba tax Touba Al Mahrousa gi moo ñu jox ndigal ne fépp ngeen gis yàqu-yàqu na ngeen ko wax ba ñu ko war a yëkku ñu ko war a defal yëkku ndax gis lu yàqu wax ko tawfeex lay doon ci ki bëgg a defar jëmmi reete di jaman moom moo ko tudd ci làmbañam moom Sëriñ Muntaxa loolu damaa bëgg jullit yëpp xam ko rawatina taalibe yi nga xam ñoo dëkk ci dëkk bi ndax léeg damay dégg ñu ci xaw a def ay commentaire te kàddu Sëriñ Tuubaa moom lépp lu génn ci moom wërtuta am commentaire lay ci toppit mooy maaw ak ofoor wax dëgg yàlla ñoom la sëñ bi jox na ba mu lañ ko joxe dafa bëgg fépp foo am jafe-jafe ñu taxaw ci bu mën régler loolu te dëkk bi fii mu toll nii daanaka dafa xaw a maase ci ñàkk mu ndox kon nag loolu ñu ngi ko yëgal mbooleem kilifa yi nga xam ne seen kaddu mën na ci dara seen i jëf mën na ci dara ngir ñu taxaw mën a dimbali askan bi ndax kat root mett na jënd ndox mi mett na ndax kilo yi am na ñoo xam wàcc na ci kaw ñu ngi ko jënd ay 200 francs bu dee fii ci dëkk bi mën nga ko jëndee 100 francs waaye boo demee ci seen jaar yi 200 francs lañ ko jënd te pour ñu gis ko sax day fay jafe waaye fii dëkk bi toll ndox mënu su ko ñàkk te ñu jëm ci koor te tàngaay bi mett na te loo soxloon ndox ci bi nga wërwut boo wooree nga koy gën a soxla te bëgg a woor ba noppi nag bëgg ko boole yeneen di dem rooti wax dëgg yàlla loolu la métti jigéen ñi te jigéen ñi sax nekkul ne dina góor ñi sax dugg nañ ndax sëñ bii doon wax léegi nee na waxtu wala lay yëkkati ay bidon te gis ngeen fi mu toll ci at kon jàpp naa ne ñi nga xam ne ñoo yor ndox mi war nañoo dimbali nit ñi te liggéey bi leen sëriñ bi joxe ñu def ci yitte reetal nag weesu lu gis lu yàqu wax ko noonu lañ sëñ bi digale te fas yéene feek suñ bakkam bi di ko man ñuy am wér gi ndigal sëñ moom dañ ciy nekk tey tax ñu jóg ci nag moom ñu ko joxe woon ndigal bu woowaat ñu ñu kat ndigal dama leen joxoon tegal leen ci suuf te loolu fooguñ ndax liggéey sëñ Tuubaa moom kenn du ci gàntal kenn kon nañ fexe ba li ñuy wax ñu xam ne ñoom la ñuy jàppale ki war a defar ki gis lu yàqu na la li yàqu na yaakaar naa tawfeex lay doon
yow fekkee bëgg nga jariñ la ci war a topp moo jóg defare rek kon nag ñu ngi leen di ñaanit ñi nga xam ne ñoom lañ dénk ndox mi ca kaw la tàmbalee ci président bi nga xam ne moo yore mu jiite mboolem réew mi ak ministère yi nga xam ne muy Serigne Mbaye Thiam ñu xam ne seen kilifa yii ñi teg fii Touba yitte woon na ndox lool ren mën nañ ci dara nag mën nañ ci dara buñ ci jiimee dara mu sotti kon nañ ci jiim ngir sëriñ bi ndax kat sëriñ bi yitte woon na ko lool te liggéeyal sëriñ Touba moom képp koo def ba liggéey doo ko rëcc ñàkkee liggéey nag ngay rëcc te nag fii ni nii nag dëkk doo ko laaj lool kon ñu ngi ñaan ñi nga xam ne ñoom lañ dénk ndox mi ñu mën cee wax ku mel ne suñu fajjeng ak oxor ak mboolem ci dëkk bi ñëpp ndax directeur bees bi kat dégg naa ñeen ab murid la te dafa mel ne kat ñi ko fi jiitu woon kat wax dëgg yàlla fa ñu yóbbuwoon ndox mi moom yóbboo ko dafa gën a dafa dellu ginnaaw lool te loolu nag ku ñu tuddee ab murid ñu dénk la ab dëkk dénk la ndox mi ngay ku yees sa pexe mépp ak sa góorgóorlu lépp da nga ko ci war a def ngir ndox mi am loolu daal ñu ngi ci ñaan ñi nga xam ñoo yor ndox mi dina ci soññ ci turu nag Sëriñ Muntaxa lañ koy waxee loolu mën nañ ko wax fu ne ndax moo ñu jox ndigal nag fu ngeen dem na ngeen yóbbu sama tur te am na koo xam ne bool nañoo moom ci doom yi muy sëñ Bas Mbul kon li may wax dafa leer nañ dëkk bi nag kilifa yi nga xam ne ñu ngi gën a jege sëriñ bi tey waxtu wu ne ñu ngi xëy ci loo xam ne da koy jàppale ci dëkk bi ñu xam ne daal nañ wax sëñ Muntaxa ne ko tolluwaayu dëkk bi ci Mbadokh mett na mett boo xam ne askan wi sonn nañ lool bëgg nañ kuñ ci dimbali lool ngir yàlla ak sëriñ Tuubaa lii daal mooy kat yi nga xam ne yëkk nañ fi tey di ñaan rek yàlla def dugg ci nopp yoo xam ne bëgg nañoo liggéeyal sëriñ Tuubaa ci dara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon jërëjëf incha allah. waaw Mbacke Bousso ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal mboolem waa Daaru Xudoos ñëpp ci soxna yi ak góor yàlla yi nga xam ñoo doon fekk ci jotaay bi comme ni ñu koy waxee saa su nekk rek Touba Al Makhroussa rek ndoxam Touba ñoo ñëwoon fii tey Daaru Xudoos ci manque ndox bu tar bi nga xam ne am na ci dëkk bi ñuy sàkku rek ci OFOR ak Maaw Rahmati comme ni ko sëñ bi waxee léegi ñu gën a def seen yitte ci ndox mi ndax manque ndox gi metti na lool ndax ni ñu koy waxee barki démb ñi ngi dégg forage bi mu paanee am ku jël téléphone am woo leen di leen laaj lan moo sikk ci forage bi ñu ne ko seen yër newu ci mu doon wax ju doy waar yoo xamante ni nit ñi dañ laa teg la liggéeyloo ba pare joxoo respecté woon nit ñi la liggéeyloo ndax wax dëgg yàlla lu toll ne forage boo ko defee ci koñ muy may waa koñ bi ndox nga dem ba forage bi am problème nga ñëw war a wekk pompe bi yóbbu lu mu gàtt war ngaa avertiser waa koñ bi xamal leen lan moo xew ba nga xamante ni donte ab bonne volonté mi ci koñ bi suñu borom may wërsa mi ci koñ bi bu fekkee paan mën na ci dara sax mën ko def waaye boo nee waa koñ bi seen yoon newu ci ndax fayu ngeen courant da ngeen a xëy gis fi forage bi kon bu paane da ngeen xëy gis ñu ko wekk yóbbu loolu ñàkk respect mënu ko romb te yow en tout cas yow mi war a defar nee nga amoo carte nu defar donte am nga ko ndax li tax nga am ko mooy mënoo di fayeeku tool yi xaalis bu weextal di fayeeku laawaas yi xaalis bu weextal di fayeeku usine ndox yi ne ci dëkk bi xaalis bu weextal ku bëgg xëcc problème noonu nga fayeeku juróomi junni ak ñaar téeméer bu pare ni amoo xaalis loolu mënta nekk nga xam ni loolu lépp tey boo buñ ko defoon sondage ci dëkk bi xool ñaata usine ndox ñoo fi nekk ñaata laawaas ñoo fi nekk ñaata tool yu fay ndox ñoo fi nekk buñ ko totalee lu mu gàtt xaalis bu weextal la ndox mu neex mi ni jaay ñoom ci seen bopp nee na bi ñu ko yor 20 millions daana ci génn par mois man Mbacke Dieng ma def benn sondage barki dem boo xamante nii damaa xam ni 14 oto ndox ñu ngi fi yuy jaay non 12 oto yuy jaay oto bu ci nekk voyage bu mu yóbbu 15 000 francs ma xam ne lu mu gàtt benn oto bi day yóbbu 5 voyages ci journée bi 75 000 francs 75 000 francs yi boo xoolee journée bi 12 oto yi mi ngi nekk 900 000 journée 900 000 weer yi mi ngi nekk 27 millions 27 millions lu mu gàtt 20 millions 7 millions yi mën nay fere kon 20 millions yi bu pompe paane ci bis bi war na mën a génne 20 millions dem jëndi pompe waaye ñoom dañuy jëriñoo dëkk bi waaye jëriñoo dëkk bi loolu nag Serigne Mountakha war na koo xam ndax bu fekkee offre ne 27 millions par mois Maaw Rahmati di am 30 millions par mois ndox mu neex mi di am 20 millions par mois loolu boo ko boolee 67 millions presque la juróom benn fukki millions ak juróom ci benn weer mooy génn ci ndoxam Touba te bu pompe paane duñ ko defar loolu fan lañ ko teg teguñu ko fenn lii nag lu sëñ bi war a xam la lu sëñ bi war a yëg la askan wi nag ñoo war a jóg
xamal sëñ bi ni ko ñun danoo mar danoo sonn danoo tàyyi danoo damm te ñi nga dénk ndox mi nekkaluñ fi askan waaye seen bopp lañ fi nekkal. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.